Rintaale yàlla na fi yàgg lool te jërëjëf Cheikh Béthio jërëjëf Cheikh Béthio am ci ñu ngi saar ay nuyu mbooloo mi képp ku fi teewal si turam ak santam man Pape Gora Fall nekk étudiant à l'université à la faculté des lettres maa ngi am ñaar fukki at ak ñett doon taalibi Sëñ Béthio jébbalu si moom mu mel ni daf ñu dimbalee ak xam-xam ci yàlla suñu borom xam-xam boobee mu wax léegi si diggante yàlla yeneen bi ak Serigne Touba loolee lañ bëgg a tàbbi ngir bokk ko ak jàmm ñi ci guddi gii nga xamante ni kookee ñuy wax Seydina Muhammad muy gën gi mbindéef si la gane àdduna si saayir ñu fas yéene koo bokk ak jullit ñëpp waxtaanee ki nga xamante ni moom rek moo mat a waxtaane muy yàlla suñu borom ndax buñ si tàbbee ñu demee ba ci biir wax ci ñun ñëpp dinañ si jariñu ndax kenn képp la ñuy tudd su boobaa muy yàlla waaye dinañ ko tudd ci feeñ gi mu feeñ moom yàlla ndax wax nañ ni moo làq moo feeñ moom yàlla ginnaaw bi mu làqoo moom moo feeñ moo njëkk te moo mujj kon dinañ waxtaan ci lu njëkk dinañ waxtaan ci lu mujj dinañ waxtaan ci lu nëbboo moom yàlla dinañ waxtaan ci lu feeñ ci moom yàlla muy mel ne moom moo digle ne nañ ko xam lu jiitu ñu koy jaam yàlla nee na boo leen ma xamul ana nan ngeen may jaamoo kon day mel ne jaamu gi yàlla wax ci ab jullit mu war ñëpp la mu sa jiital mooy ab xam-xam xam-xam boobee Seydina Muhammad nee na jar naa sol ay dàll rek dem sàkku ji ko ba siin ngir am ko lu ko mooy nga jaam sa borom mukk ci xam-xam yàlla day boo koy jaam te jaamu gi nga koy jaamu tegu woo ko ci xam jaamu gi dina la jural ak lot te boo lottee di nga bàyyi baa du wér baa du dëggu waaye boo demee ba xam-xam di jëf ci yow te cër yi dootul lot dootoo bàyyi dootoo dellu ginnaaw dootoo laam-laame te dootoo tàppi mukk ci ak wetti
ndax li xam ci yow moo lay condition mooy mel ne yoon woowee yoonu xam-xam Sëriñ Tuubaa bi mu xàllee yoonu murit ñun dañ cee jébbalu bi ñu jébbaloo la mu wax ne loolu mooy may xam-xam ci yoonu murit mu tàmbal ñu cax muy liggéeyal ko muy jëfal ko ndax Sëriñ Tuubaa nee na assistement si nag ali da fatiri fala takun an xidmatin di fatiri je détiens d'autres connaissances que l'ivresse alors ne ménage aucun effort dans le service que tu me rends Sëriñ Tuubaa nee na yor na yeneen xeetu xam-xam yu xajul ci téere duñ dul bind dee su ko jàng amul professeur bu la koy expliqué waaye nee na képp ku sax ci di ko liggéeyee waaw nga nangu ni ko yàlla defal di ko topp nee na loolu jomb la ci diñ ci yegg xam-xam yooyee nag da cee bokk loo xam ne daf ma kaa defal jaarale ko ci jëmmi Cheikh Béthio ba dugg ci biir alxuraan génn ci ab saar boo xam ni adduna bi yëpp dañ koy waxtaanee ndax saar boobu daa bari solo ci alxuraan muy suratul Ixlaas mooy mel ni diine joo dem làkk ba ñuy wax mën naa wuteeg arab waaye Ixlaas daf cay feeñ donte dañuy way yàlla ci Ixlaas lañ koy wayee ni ko Ixlaas waxee noonu la ko diine yëpp waxee mooy yàlla kenn la kenn juru ko amul ndey amul baay te yamul ak kenn te moom muy jurul kenn te kenn juru yamul ak kenn moom mooy li njëkk mooy li mujj moom yàlla suratul Ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad mu mel ne dañuy faral di wax bu nit làqoo ñu koy jàngul fukki yoon ak benn mu doon saar boo xam ni alxuraan bi muy wàcc mu wàcc si diggante ñaar fukki at saar bu nekk muy wàcc daa am lu tax muy wàcc daa am luy xew diggante yàlla ak yeneen bi ak saxaaba yi ak jullit yi wala ak yéefar yi yàlla wax mu waxee Jibril wàcce bu Jibril wàccee saar bi day dëppoo xew-xew kon aaya bu wàcc bu ne am na lu tax mu wàcc révélation yi doon am révélation bu nekk dafa am cause bu tax yàlla révélé surat wala mu révélé verset moom yàlla di wax ak waa jamono ci verset boobu saar boobu nag bi muy wàcc dafa tombeeg yéefar yi ñëw ci Rasulaay di ko poser question da ko yàlla ni nga gëm yow yàlla nit ñuy wax ñun nga xamuñu nu mu mel ñun nag yàlla nit lay wax ñun yéefar yi suñu yàlla yi ñu ngi si kaaba boo duggee si kaaba mën nañ laa wax yàlla bi gën a mag ba ci yàlla bi gën a ndaw dinañ la wax yàlla bu nekk nan la tudd dinañ la wax bu nekk lan mooy njëriñam ak lan la ñuy xaar ci moom yow nag yàlla ci muy wax gisuñu ko amuñu nu mel amuñu fan la cosaanoo ñu bëggoon nga wax ñu kooku mooy kat yéefar yi laaj yeneen bi ngir mu wax leen ci allahu nuuru samaawaati wal ard yàlla wàcce saar daa ne ko xul waxal dañoo laaj yeneen bi yàlla ne ko xul waxal mu ne ko lan laay wax mu ne ko huwa laahu ahad yàlla wax ñetti turam huwa laahu ak ahad saar bi day làkk olof moo tax ba bu ko nit ñi di jàng dañ koy taxañ waaye ñetti turu yàlla ñoo feeñ foofu yàlla dañu ko xul maanaam xaala mu ne ko lu may wax mu ne ko huwa laahu ahad allah samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad maanaam yàlla na ko waxal ñoo ni la laaj man maay kan fan laa juge lan mooy sama cosaan nee leen man maay huwa maay allahu maay ahad lam yalid walam yuulad man maay ci jurul kenn te kenn jurul walam yakun lahu kufuwan ahad dama yàlla maa yemul ak kenn léegi nag yàlla loolu la wax yeneen ji bi mu wàcc Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan day weesu na mbind mi yàlla lay dimbali rek xamal la ci araf ku nekk ci biir saar ndax araf ku ci nekk am na lu suñu borom lépp ci biir araf bu weesoo saar weesu aaya bi araf ku ci nekk tekkere yàlla ci nekk yàlla suñu borom moo ma dimbali ba xamal ma ci xuwa xamal ma ci allahu xamal ma ci ahad bu mel ne yàlla daa transcendant maanaam daa làq daa doon xarit waaye dafa immanent moom yàlla daa ne ci kaw waaye daa nekk ci suuf diggante xuwa laahu ak ahad ci laa bëgg a tax ndax Sëriñ Tuubaa nee na benn aaya alxuraan mën nga kaa firi te kii du tudd du jeex loolee Sëriñ Tuubaa waxoon ci aaya alxuraan firi boo ko mën a firi te kii du tudd benn aaya te du jeex te yow sa dund jeex te aaya bi du mat loolee daf maa dal ci xuwa laahu ahad man nga xam naa ne ba keroog may faat
dootuma génn xoolaawu axat dinaa ci wax ko ba may dee te du tax mu jeex ndax léegi xoolaawu axat moo leeral àddina ak alaaxira moo leeral yàlla démb ak tey moo leeral yàlla ci lu nëb moom lu fekk moo leeral yàlla ci aadama ak Seydina Muhammad moo leeral yàlla ci Seydina Muhammad ak jamono ji ñu toog lépp doon aqiqa nekkul oustaz moo ma ko jàngal ci ay téere yàlla amul wax yu leeral ma ba jébbalu sëñ bi rajo mu ekk leeral yàlla téere ma ma dégg mu doon xam-xam sama xol mu mën ngaa génn te képp ku ma déglu dama la koy jëriñ ndax bu ma ko tàmbalee dina mel ne lem si salaam yi duñ ko tàqam dégg te dina tàq ndax dégg su jibee ci xol la jóg te kàddu la yoo xam ne si yàlla di jóge ndax yàlla mooy xuwa nekk xuwa mooy lan xuwa mooy la non manifestation absolue mooy li làq mooy li kenn mënta xam ndax gars yi dañ ne yàlla de ba mu nekkee dara nekkul woon ak moom yàlla rek moo fi nekkoon amul adduna amul dara amul góor amul jigéen yàlla sàkkul ndox sàkkul suuf dara amul ko yàlla rek moo fi newoon loolee ñu naan moom rek moo fi newoon te boobu dara nekkul ak moom loolu mooy la non manifestation absolue manifestation amagul dara amagul loolee danañ jurul kenn te kenn jurul sàkkul boppam te kenn sàkk loolee danañ judduwul fenn amul benn melokaan ndax c'est la non manifestation absolue yàlla wanewu fa tur wanewu fa melokaan du jikko du sifaat dara boobu yàlla dafa làq foofee fa xóot ndax yéefari ñooy laaj lan la ñuy laaj kan mooy sa yàlla ji ngay wax sa yàlla ji ngay wax fan la jóge fan la cosaanoo loolee lañ bëgg a xam yàlla ne ko nee leen xul huwa allahu ahad man yàlla maay huwa maay allahu maay ahad huwa moomee moom la ñuy wax moom ci olof mooy moom yàlla boo déggee ñu ne moom mooy tur ba rëcc na leen melo yi rëcc na leen ndax foofu yàlla wanewu fa dara bi nga xamante ni suñu borom làq na nekk fi moom rek ñu ne tiimul dara tiimul moom rek àggagul dara àdduna amagul dara amul dund amul dee amul moom yàlla rek mu tëj alxuraan moo wax te yàlla moo nekkoon boobu dara nekkul ak moom yeneen bi mu wax ci hadiis ne kaana Allah walam yakun shay'un ma'ahu yàlla moo nekkoon te dara nekkul woon ak moom loolee mooy huwa c'est la non manifestation absolue ba mu namee feeñal moom yàlla daa wane ñaari leer daa jimmi ñaari leer ci huwa moom ak leer ñu ngi bàyyeekoo ci huwa muy leeru jalaal ak leeru jamaal ñu koy wax nuuru jalaal ak nuuru jamaal ñaari leer yi duñu xool benn bi ba yàgg mu sopp boobu yàlla nag tàmbali naa manifesté wu maanaam di def ay descente mu jóge ca xuwa foofee la ñuy wax uluhiya mu jóge uluhiya wàcc waahidiya bi mu wàccee waahidiya mu feeñal jalaal ak jamaal ci aqiqa bii di góor bii di jigéen ñoom ñaar ñu soppante ci aqiqa ñu sëy ba ñu sëyee ca bëggante boobu ñu jaamante bi ñu jaamantee amul ñu jur loolee ñu jur ci ahad mu jóge uluhiya wàcc waahidiya wàcc ahadiya uluhiya mooy xuwa waahidiya mooy allahu ahadiya mooy ahad bi mu yeggee ci ahadiya mu jël ahad sàkk ci ndox sàkk ci suuf sàkk ci ngelaw sàkk ci asamaan loolee moo waral yonent bi ne inni min allah wa kulla shay'in minni man nii maa jóge ci yàlla waaye lu am ci man la jóge kookee lépp bawoo ci moom kooku lépp na doon sëñ bi mooy xuwa moo koy dalaalaaw alaaw koy def axat moo ne chef yaay man maay def yaay le compagnon de l'absolu kon Seydina Muhammad moo toog nii am na gàmmu Seydina Muhammad toog Serigne Sall de demul ca benn gàmmu ma nga fee toog moo toog fii kon gàmmu ji am na lu fi rax mooy ci lii gàmmu lu ni fii toog moo waral dañuy changé baat li ñu wax gàmmu waaye dañ naan cant ndax ñun dem nañ ba xam ne ak cant lañ ko amee ndax moom day dañ naan day bàyyi du si jub waaye bu sax àdduna nu muy juddoo kon weesu na foofu dañ koy sant ndax moom juddu moom bés moom nekk bàyyi moom Serigne Sall ba tax na maa ngi ñaan mu yàgg lool déwén ñu sang bi sax leen dafa am dara gën a leen lépp
Fall nañu ko bégal nañu bégal Papa Gora Fall Papa Gora moo ñu yóbbu ba